Almeria Almeria bokkul ci Europe bokkul ci Espagne billahi wallahi taalaay Almeria bu njëkkoon naar yaa ko moomoon foofu mooy Andalusia foofoy Andalus non gaal yi dugal na fi nit bu ne barki Seydina Muhammad gaal yii billahi bu dakkul moodu dootul am jàmm ci réew mi yéen est-ce que mas ngeen gis ma romba benn moodu buy jaay di daw ma koy filmer du ma ko filmer parce que droit de image dafa am boo fekkee man damay gis ay moodu yoo xam ne dañoo ñëw ba Europe buujumaan la ñuy liggéey dañuy wër di for ay weñ di ko jaay dañuy xëy di for ay frigo yu yàqu di for ay télé yu yàqu di for ay fil ay ferraillé loolu la ñuy dajale di ci am lu ñu dundalee seen bopp lu ñu yónnee Sénégal barke alxuraan pourtant man mënoon naa leen romb filmer leen mais duma ko def parce que àdduna dafa gudd tànk kenn xamul fooy mujjee il faut ñu jiital suñu xel li ñu war a filmer ak li ñu warut a filmer seex nekkul lu la romb rek nga filmer ko déedéet du noonu Almeria boo fa nekkee naan Europe dafa neex non Cheikh Baye Fall bàyyi ñu waay Almeria nga xamante ni dara neexu fa Almeria barke alxuraanu karim bu dee Almeria neex na lu may wut sama àdduna yàlla bu ma ko am Almerie foofu ay almer la almer dafa lëndëm amul dara chaque jour moodu nekk Almeria di dawal vélo ci guddi gi la ñuy dawal vélo ci guddi gi lëndëm gi foofu ba amul ay làmp Almeria dafa mel ni rek maanaam ma xool Almeria daal comme ay kaw la sax rafet na xaw ma jur benn man daal sa ginnaaw comme daal nga ni Casamance sax dafa rafet ndax yaa trop de xam nga genre yooyu mooy Almeria daal amul foo koy méngale ay tool la bëri xam nga lu expliqué caga ji bëri fa foofu boo bëggee katt caga 5 euros ngay fay ak 10 euros man xam naa ci dara ndax dëkkoon naa Almeria comprendre foofu lu ne am na fa lu ne loo xalaat am na Almeria yaa ngi dégg waaye lépp dañ koo teg ci sutura soosu nag moom laa gis Cheikh Baye Fall xëy di ci live di ci def vidéo di wali pande moodu ya nga xamante ni ñoo nekk foofu nekkatuñu à l'aise ndax Cheikh Baye Fall ñu bëri rus nañu wax seen jabar Almeria lañ dëkk ndax Cheikh Baye Fall mii moo tax ñu bëri rus nañu wax seen jabar yi fan lañ dëkk bu ñu waxee seen jabar ñi ngi Almeria seen jabar dañuy jàpp ni ñoom dañuy foo parce que Almeria caga jaa fa ëpp Almeria katt jigéen 10 euros bu seeree ba seer 10 euros nga katt jigéen barke alxuraanu karim waaw booy naa defal demande naa la jël booy bi dama koy conseillé rek sama rakk la barke salatul faate dama bëgg Cheikh mais Cheikh dafa dof Cheikh wérul mu ngi xuloo man mu ngi xuloo de mu ngi wax di xuloo naan Soko daf ma bëgg attaqué yàgg na koo bëgg waa déedéet gis nga fii ku nekk ak sa sutura gis nga booy naar mii yàppalay jaay diggu France ba ma koy xaw ma nag léegi yàppalay jaay TikTok réseaux sociaux moo tax sax nit ñi xam lu muy jaay France mënoon naa dem France jaay fa ay dibeem ba pare te kenn du xam lu muy liggéey dafa am loo xamante ni dafa bokk ci sutura doomu aadama nit mooy xam loolu nit mooy xam loolu booy naar maa ngi lay waaw tout maa ngi lay wax déwéne ci baal ma ak man déjà yàlla nañu yàlla boole dañoo xuloo woon depuis live fu Abou Thioubalo duma wax ak yow duma man fàtte naa sax xuloo boobu dañoo xuloo ak yow lu ma ci xam waaw man dama la bàyyi woon adduna ak alaxira man de yëguma ko sax sama yaram yow booy naar man mii damaa wér léegi nag yow man yëguma ci dara man dama ci tomb waaw dama la mere woon man lu ma ci xam yow boobu xuloo ak man danga may woo téléphone kay nga ne ma Soko dama la mer boobu live Abou Thioubalo woon may kaf rek nga dépassé ma gerte mer mais xoolal Soko man bu ma yëgoon ni dee nga barki alxuraanu karim damay jël sa photo ma taf ko may leen booy naar ak nii nit ku baax la daan na ñëw sama live man dama jeg sa gis ko la Soko gis nga Cheikh Baye Fall niveau bi ngay wax ak moom
waaw niveau bi ngay wax ak moom dafa kawe tellement. non dafa kawe. bu la déglu woon xoolal man dama ci romb rek 2 secondes mais xam nga man nit laa koo xam ni même suma xeex ak sama mag sax dëgg bu jotee dañuy wax dëgg te yàlla rek tax. dëgg la dëgg la. yow moom naka di nga deret waaye dëgg rek nga xam. limal nga ko juróomi mbir yu bokkul limal nga ko Europe sutura bi fa nekk ku nekk yàlla ni mu la suturaalee ak Afrique bokkul. billahi beneen bi gis nga moom ci biir wax boobu tax na sax ñun ñi nga xam ni xamuñu woon ni Cheikh amul këyit day tax ñu xam ni moom ci boppam sax ci suturaam ñi xamul woon ni amul këyit dinañ xam ne. amul woon këyit dara këyit moom. bis man nañu ko ndax man mii déggoo ma déggoo nekk naa Europe ay at aw ma këyit te léegi am naa xaaral di nga comprendre Soko foo ma faram fàccee nga comprendre gis nga tubaab dañuy wax ni tubaab loi la ragal. tubaab ragalul loi la ragal parce que loi tubaab amul caaxaan xoolal gilet jaune dañoo xeex ay ati at yàq dëkk bi xeex toj fee dóor ay ministre mais teewul tubaab bi loi bi mu tegoon dindiwu ko te pourtant gilet jaune ils ont tout fait. Europe dafa am sutura boo xam ni parfois sax nit juum ni moodu dafa soxor fekk foofu Europe sutura moo fa nekk kii day far mbalit kii day nëbbutu liggéey ñun suñu marché bee ñuy jaay à tout moment buñ ñu waxee jóge leen fa dañ fay jóge. dëgg la. li nga wax noonu ne am nañoo nit ku nekk amoo këyit en noir ngay liggéey. da ngay làqatu tubaab moo maanu képp kuy làqatu war naa sëqat. billahi en noir loolu moo tax mu tudd en noir c'est juste tubaab du lu ñu tiku. dëgg la boo ñëwee jox ko këyit CV bi bu ci bindee Soko moom dafay jàpp ni comme Soko jox na ko këyit rek këyit bu baax la ko jox du lu ñu tiku fa këyit bu jógee ku ko jox c'est-à-dire tubaab day dund kon charia mais du nekkul jullit. tey tubaab boo gisee ñu naan tubaab dafa maanu tubaab il vit comme l'islam xam nga l'islam vrai ak ñun les musulmans ça n'a rien à voir. dëgg la mais gis nga bu la déglu woon tellement débat bi dafa am solo ki nekk France ki nekk États-Unis ki soog a dugg ki fa def 5 ans ki def 20 ans foo ni xam na fekk xamul dara c'est-à-dire li ngay wax tellement important mais man tamit damay wàcc may leneen ñu wax man tamit dafa am leneen lu mu la bëggoon laay biir yow Soko billahi bu doon suma sago da ngay bàyyi ay saaga di wax yii yow c'est-à-dire da ngay pertinent tellement t'es pertinent non man li ma xam daa bëri mais Sénégal dama dem ba yéenewu ma leen sama xam-xam comprendre nga booy. Cheikh xoolal man fan yee dugg naa ci benn live xoolal mu juum na ma yàpp bi ngay jaay dafa salte naka la nit ñi mën a jënd ci yow xoolal ma woo ko téléphone ne ko Cheikh man sa mag laa bul nga fekk ma ci live di ma wax li ngay jaay dafa salte lu tax nit ñi jënd ci yow. non mun naa baal ma ne ko non loolu. asalaamaaleykum du ma leen toog quoi Cheikh. mais maa leen di bàyyi xoolal Soko. yaa ngi daal du ma bëgg nga continuer ko quoi. non dëgg la man xoolal booy naa toogal ci suuf nga xam di nga dégg ma saaga ko wala ma dépassé Soko salaamaaleykum du ma ko saaga du ma ko dépassé parce que sama rakk la waaye dafa nekk ci yoon boo xamante ni dafa juum dafa nekk di réeral nit ñi di wilipande nit ñi di yàqal nit ñi fii ñaata nit ñoo fi yow demal France da ngay gis nit mu sol costume cravate amul këyit barki alxuraan dafa 20 ans nekk ci suturaam nekk fa 20 ans kenn du ko xamal dara yow loolu noonu nga ñëw bëgg ko génnee loolu du yoon. du yoon waaye. nañu kaf TikTok bii nañu kaf nañu divertiru waaye bu ñu dugg ci nit ki la muy liggéey di ko jéem a génnee di wax ay secret loolu secret d'état la kenn waru ko wax. tubaab bi dañ lay yee xaaju guddi xoolal gilet jaune xaaju guddi lañ doon yee par ay nit di leen jël di leen yóbbu dañ leen di xoolal gilet jaune ñi leen gënoon sonal ay xaaju guddi lañ leen jàpp. xaaju guddi la ngay fekk sa kër këppal la yóbbu la yooyu jékki-jékki rek on va plus gilet jaune na may du na def très attention te mën na yàqal ñu bëri Europe dafa am yoon loi tubaab bi dafa am yoon dafa compliqué waaw na liggéey sutura moo gën ci moom quoi t'as raison na liggéey te noppi ku amul këyit Almeria booy liggéey foofu sans papier tubaab yi dañ lay wax nga noppi patron yi dañ la naan booy wax ñu la barki alxuraan liggéey naa fa 8 ans
Marème ñëwal yow Marème ñëwal. salaamaaleykum. maa lay bàyyi Soko maa lay bàyyi yàlla defal leen jàmm yi ñëpp. booy yow fexeel ñu déggee booy. booy naar waaw incha allah booy naar niveau bi salaamaaleykum yaa Soko. waaw ñu ngi leen di siyaar bu baax Soko bi ngay def live ba tey am naa live bu gën a neexee ni maanaam live bi amul quoi parce que Soko li nga wax lépp dëgg. kenn du ko xamal. mais am na non am mais booy dañoo ñëw rek xoolal vraiment ëppal ba bëgg a dee. di wax sutura gaa yi. naan gaa yi lii la ñuy fayeeku dafa tuuti. loolu bu ko gouvernement bi jotee. ne waa ñii amuñu kayit ba pare naan dañuy liggéey. ñuy wax ñu naan dañuy kaas ay salaire te ñoom amuñu document est-ce que du yàq. ñi ngi live di wax ay këy nii këy naa non non réew mi réewu secret la réew mi ñoo leen fi jiitu téeméeri yoon. bokkul sax ñoo leen fi sutura rek la ñuy demee yoon sutura. mais Armeria ga fa nekk ñun xam nañ Armeria nam demee am na ñoom tamit sax sa mbokk bu ne Sénégal bu ne ko Armeria la nekk mën na tiit ci benn ko sax parce que mën na di dafa nekk quoi Almeria xoolal caga jeeg sida bi dafa bëri caga bi ak sida yi ak hépatite B barki salatul fatiha moodu bu nekk Almeria demal nga def test sida AVS demal def fi ko nga xool. Soko yow Armeria sida di nga am. yow Armeria rek nga xam quoi bari na ci Italie yow Italie hépatite B caga jaa fa nekk. man lenn dong ma jaaxal muur Espagne yi dong man ñooy nekk ci kii di wax quoi man muur Espagne yi man damay jaakaar ni seen bopp yi dafa baax. non dañuy yàq ak game bi dañuy yàq ak Europe gi lañuy bëgg a yàq nii. sutura bi fi am fii dëkk bi neex na trop. mais waaye boo yaa ngi koy bëgg a yàq ñi ngi koy bëgg a yàq yàlla. xanaa xamoo ñun bi ñuy ñëw Almeria am na moodu yu bëri yoo xamante ni defoon nañu Almeria 15 ans ñun dañoo ñëw rek moodu yi daw génn Almeria ne yàqule nañu. barki yàlla te moodu yi ba ñu dawee génn Almeria ba léegi mën ñoo am liggéey bu baax dañuy wër di tolaan yi parce que booy Dakar yi si boppam ñooy ñëw fekk benn moodu Almeria muy liggéey tool ñu naan kon yow li nga nekk Europe yëpp ay tool ngay liggéey mais lan la toolu Europe barki alxuraanu karim boo amee këyit nga liggéey ci. faale woo ministre bu Sénégal. toolu Europe xam nga ñaata lay fay Soko mën nga fi am weer 1 million wala 1 million 200. waaye bàyyi ma waay man liggéey naa Almeria 8 ans de carrière foo ne. sama benn ruq laay toog mooy fi micro onde bi ne dama la fii ma toog di live boo ko xoolee xam ne. dama lay rappeler 2016 bi mu. déglu ma rek waa déglu ma. fii ma toog di live nii. waaw fii nii rek ngay gis sama kër man. wala ma jug xoolal wala ma jug taxaw nii def vidéo xoolal. ma jug taxaw nii def vidéo xoolal fii. fii nii maanaam meuble yi boo ko xoolee xam ne kii dëkkul ci këru abandonné. comprendre nga. meuble yi fi ñu ko gis di faw nii xam nga la yii. dëgg la yii nii yii. yaa ngi gis. tu vois xam nga
lii man maanaam mais dafa am loo xamante ni nit ki da ngay am looy desal ngir bu ëllëgee ñu man laa setal nekkul ne lépp loo am da nga ko war a wane lépp loo mën da nga ko war a wane di ci jaay doole pour lan pour man moo ma jaaxal ka nit da ngay am sutura mais yow nekk ci réew mi yow yegsee goo mbeexum Washington yaa ngi sa kaw nga naan waaw gars yi ñëw leen fii nii naa tool yi da ngay liggéey baa ngi fi yow liggéey boo xamante ni ña fay liggéey amuñu këyit te ñu ngi làqatu nga leen di siwal billaahi nit buy làqatu bëggul ku ko siwal di ko wane Cheikh Baye Fall dama laa bëgg sama rakk nga ngir yàlla arrêtel li ngay def arrêtel booy du ma xulóog yow wala benn live la def sama rakk nga naan je t'aime fort ne tubaab bi nañ yokk fay gi da nga ëppal mu ne na tubaab yi yokk fay gi quoi mu ne na tubaab yi yokk fay gi pour lan moom mooy yokkuloo tubaab yi seen fay yow nga yow yokk fay yow tubaab yi ñoo koy yokkal fay gi te yow tubaab yi boo leen nee nañ yokk fay gi ñun la génneelu ñu sa këyit nag looy wax wan ñu sa document ñu defal la contrat looy wax seex dara looy wax buñ nee la génneel sa këyit dañ ciy def contrat nii ñu signer le contrat maanaam pour ñu signer la ci këyit gi yow looy def bu tubaab yi génnoon tey dugg ci biir dëkk bi di contrôler nit ñi amul liggéey nit ñi am liggéey te amuñu këyit seex su boobaa da ngay yàqal ñooñu ñëpp da ngay yàqal ñooñu ñëpp dëgg la de man def naa Europe 20 ans ci ren am na yoo xamante ne dama koy gis man damay gis moodu yi di jaay ci mbedd yi di taxawaalu police yi di leen dàqi man damay def vidéo ne leen bu ngeen nekkee ci réewu jàmbur moytu leen lii moytu leen laa booy jaay te amoo këyit loolu dëgg du yoon boo amee këyit demal nga liggéey nga signé sa contrat parce que bu ñu la jàppee déjà ñiy jaay te amuñu këyit nii la ñuy def xoolal nii rek fu ñu tourné ñu ngi xool police di def nii léegi bu police nee direct seen kaw rek ñoom ñu daw bu ñu dawee am na ku ci daw barki démb dafa daw ba dugg ci biir géej gi mu ñàkk bakkanam xoolal Cheikh Baye Fall moo njëkk a génn def vidéo naan tubaab bi dañoo raciste tubaab bi li ñu def du yoon waaw yow xamoo ne ki doon jaay dañ ko teree mu jaay loolu déli la boo amul maanaam boo amul këyit amoo droit di jaay même boo amee këyit amoo droit di jaay boo bëggee am droit di jaay da ngay dem ci ayumtamintu bi da ngay dem ci mairie bi nga inscrire wu nga jël place di ko fay su police ñëwee doo daw waaye jaay boo xamante ni dañuy tere daal ngay jaay daal la réewu jàmbur ñu fay tere jaay kaset ngay jaay kaset buñ la jàppee buñ la dóoree balu pisale sax yow yaa tooñ nañ waxante dëgg tey jii tool yooyu Cheikh Baye Fall di liggéey noonu buñ ko fekkoon ci biir tool yi foofu noonu dañ koy jàpp yóbbu kaso wala ñu jàpp ko signaloo ko ay këyit parce que mu ngi liggéey sans papier comprendre ay moroomam nekk fa di liggéey sans papier ñëpp di liggéey noppi Cheikh Baye Fall di liggéey di wax. waa léegi Boy Naar miy jaay feeñal gaay yi lan moo ne ci yàpp Boy Naar bi ba mu naan Boy Naar sa yàpp bi daa salte non loolu xëy na da koy tooñ rek xam nga Cheikh moom ambianceur la boo demee da koy tooñ noonu. mais nag soo ko benn affaire laa la wax de maanaam Europe bi sutura la fii da nga fi gi ñoo xamante ne saa yi bu ñu xëyee benn diwro so duñ ko mais seen waa kër xamuñu nu mu demee. wallahi azim ni day am bàmmeelu biir. gis nga fi ñoo xamante ne barke Seydina Mohamed. mayal sama waaju waay mayal sama waaju mu wax. waaw man damay wàcc quoi dama lay remercier. waaw jërëjëf mayal yàgg di jaw yàgg na fi trop. ñoo bokk ko yaraax jaaruwaal yi. jërëjëf merci beaucoup live bi am na niveau quoi waaw tee ko fii rek. jërëjëf sëñ Fallou merci beaucoup jërëjëf. merci waay. jërëjëf waay jaajëf waay soo ko jërëjëf. waaw yàgg di jaw ñu ngi lay déglu. waaw dama ne waaw jërëjëf na ma mayee ma développé nii waay développé. waaw si see xaw ma see